sa ndey te fi añ bi ca kër ga ba ak li ma liggéey fi yëpp damaa xiif ma ne ban wàcc ñu soog a añ nit da ngay am jom nangoo liggéey sowloo nga ne yéen a bokk ndey ak baay mu nga ca bitim réew tool bii li muy rëy bu fi daan xëy si léeg-léeg maa daan wax sa ndey demal nga jëli ko ndax am jom gu mu am jom moo tax ba mu demee bëggee dem bitim réew ba ma waxee ba ma amee sama ñaan am sa ñaanu ndey ba ma àggee ca ambassade ba rongul dañ koo may ca saasa mu dem def fa juróom-benn fan nu may koy kayit fi mu ne kayit tubaab la yor bu ko neexee day ñëw ak a dellu ndax dégg nga ma gone da ngay fexe am sa ñaanu way jur tool yi moom la ñu am àll bii moom la ñu am suuf sii moom la ñu am ndax yaa ngi may dégg danoo war a dellu ci jamonoy bay di dundee waruñoo jël suñu lépp yëg ko tubaab bi waruñoo jël suñu yaakaar yëpp di ko wékk ci tubaab du yoon surtout yéen senes bi waaye bañ a mel na ñenn ca ña nekk sa réew yi taax nit du fàtte cosaanam nit mënoo am ba am fu gën a rëy fa nga cosaanoo ndax yaa ngi may dégg yàgg boo fa ñàkkee ba kante ci kees lan la def ci dëkku taaw dëkku àll ma lañ lay yóbbu ndax yaa ngi may dégg kaw gii nga doon na doon sa fierté d'être kaw loolu moom na la leer moom ay te léegi sax bëgg a ju gis nga xoolal fa sànni sa bët na le yaa ngay seen bëy yële may seen ne le daa mel ne dañuy bëgg a dugg dawal gaaw dawal bu dugg de bir na ma ne pël ba duggal dawal nee ko saa bàyyi nee na bu fekkee bay ci biir daka rek lu bande lakkal tuugaay yàq rek jàpp tooli jàmbur di ruur rek baa baax asalaamaaleykum wa rahmatullah waaleykum salaam. ah sama papa yi na mun naa leen de. waa kii du Cheikh ah. Cheikh Ndiaye. nam naa la. Ndiaye. waaleykum salaam. bismillah. ah Diop. nee na dafa ak coono yi. xale yi Ndiaye. sama sëñ yaa nekk nii. waaye sëñ yaa nekk nii nee na dafa ak coono yi. naka yitte yi. naka réewum taa. ña nga fa rek alhamdulilah. mbaa ñëpp am nañ jàmm rek. alhamdulilah. yéen leen toog leen bu baax. naka coono yi. alhamdulilah. seen amu leen toog leen toog leen bu baax. chef de quartier. waaw man kat maa ngi àgg kër gi man dama fi ba waaw Cheikh dama fi ba. Ndiaye xam naa dana leen gisee. waaw waaw dama fi ba après man maa dem dinaa jaar kër ga. waaw man dama fi ba man. dafa ak yéen ci kàttan nuyu leen ma waa kër ga bu baax. papa na ngeen def ak coono yi. papa na mën naa maa ngi nii rek naka ci jàmm. alhamdulilah jàmm rek alhamdulilah. naka coono yi. ñu ngi fi rek alhamdulilah jàmm rek kay. soxna si na ngeen def. sama sët yi. yéen de xanaa bañ gëjee gi seen teeg léegi yàgg na de. dëgg la kay. ah dëgg la na ngeen def ak yitte yi. na ngeen def ak coono yi. alhamdulilah. maam xanaa fi amul ventilo. xaw naa tàng de. ah maam. ah ventilo amu fi. mooy lan. dafa tàng. joxal sama sët yi ñu naan ba pare. duñ naan ndox mi am. naan leen. paal yi du ma ko naan day daw sama biir. paal yi ko naan amul solo. hey vous la fermez laa la wax man mi seen bàyyi ci lii laa naan ba toll nii. fi la juddoo màggee fi yore ba toll nii ma toll. yow bàyyi gone yi ngay gëdd dañoo naan ba mandi si oto bi. bis yaay foofu tàngoor ak mi bëgg a amul solo daal àdduna la ay xale lan. ay xale xam na lan rek. ay xale lan waaye yàlla baax na yàlla dana leen mës a soppi. na ngeen def ak yitte yi nag. alhamdulilah naka coono yi. jàmm rek alhamdulilah. na kii nu mu def ak njàngam ma. ah papa kii de man maa ngi jël sama xaalis bi investir ko ci moom jox ko mu dem France ñëw. te boobu ba léegi mi ngi nii papa toog ci kër gi. ana formation bu mu doon def ba nga ma doon wax. moom daal bu daa jékki-jékki rek toog man daal kii moom ay mbiram jaaxal na papa. ah. mun na daa jékki saay rek toog nag lu jot yomb. ah papa kii daal xam na laa bëgg. indi ko fii ci dëkk bi nga wutal ko fi waaju baax ma may ko te toog. yow papa loo wax. loolu da xanaa day fekk nga suul ma. gaañoo ma ko gënal. ah waaye yàlla baax na. benn jour bi rek doy na sa xelu xale la xelu xale ma la. takkee ca ville ba ya rek ma indi fii. moo ma fi indi jaaxal. samay doom. amul solo xelu xale la yaay nag amul ko teel a lijjanti de doy nga ma amul solo amul solo yàlla baax na. mais na ngeen def ak yitte yi nag Ndiaye.
naka coono yi papa man de waaru na alhamdulilah amul solo maa ngi tuub de papa yàlla baax na amul maa ngi solo tuub bu baax a amul solo baax. ñoom de wax dëgg yàlla xëy na gëj a gise beeg gëj a ñëw ci dëkk bi moo tax rek waaye yàlla baax na maa ngi tuub ndax de papa ku bàyyi sa ànd boo dem fekk fa borom mu toog papa du loolu sax de ah waaye yàlla wallaay du loolu papa yàlla baax na waxewu ma ko dara de waxewu ma ko dara yàlla baax na daal yegg leen ci biir seen morom yaa ngi foofu ci biir dem leen seen morom yaa ngi foofu yegg leen ci biir mais yow suñu yaroo leen de vous êtes mal éduqué là ma reetaan loo de ma Mos naa koo gis. laa la ñii li nekk ci ñoom yaa ko def ci ñoom Cheikh Cheikh li mu lay wax mooy sàmmoo sa njaboot de sa njaboot gi sàmmoo leen de ndax xam naa ni fi nga toll nii sa doom yi gis nga kee mu ngi wat bopp bi ñu ngi seen tuba yi seere ak yeneen yi nga xam ne ni mënee su ko wax fi ñu toll nii Cheikh xool sa soxna si kañ la fi gëj sa soxna si ba mu fi gëjee léegi ëpp na fukki at lu tax loolu ngeen toog réewam taax jot bi laa ma damay Louga gi tu la nii ferme toi mën nga def weer bu dee ba weer bu dee nga ñëw fi dëgg la yaa ngi yónnee waaye jëmm moo dàq yónnee Cheikh sa doom yi leer na ma ni jànguñu alxuraan sa soxna si kazalik yow nag jàngloo naa la ba nga jàng wàcc nga ñaari yoon man la demal nga jàngi nasaraan mu ngi nii macha allah dégg naa am nga fa kër gu rafet am nga oto yu rafet waaye loolu lépp diine ko gën lu tax nga bàyyi sa diine lu tax nga bàyyi sa aada lu tax nga bàyyi sa cosaan Cheikh papa daal di nga wax li lépp neexu ba neex waaye dëgg la ndax tey jii sama njaboot gii papa dañ maa toroxal dañ maa rusloo ñu dikk fii ni seen comportement bi métti na ma trop waaye lépp nag man la maa ngi koy tuub di jégalu papa maa ngi koy jégalu bu wér a wér a wér te lii ci kàttanu yàlla bis bu ma delloo ak ñoom dinaa ci bay sama weewu tànk papa yar ba nga defoon ci man ak éducation ba nga def ci man dinaa leen ko jéem a transmettre ci kàttanu yàlla bul am dara loolu naqari. Cheikh li nga wax lépp dégg naa ko waaye réewum taax day soppi doomu aadama sa jabar ji laaj ko ba xam mës na maa woo téléphone sa jabar ji laaj ko ba xam mës na maa yónnee ba xam mës naa yónnee sa yaay mësumaa yónnee mësuta yónnee sa yaay yow boo wootee tey bala ngaa woote waat daanaka nawet balaa nawet ngay woote Cheikh te fii nga am loo mën a am boo deewee fii lañ lay indi Cheikh papa weer wu nekk sama mandat ñëw yow it. mandat taxul ñuy wax Cheikh sa jëmm moo gën mandat sa jëmm yow moom laa gën a yeeyoo ko xaalis bi nga may yónnee Cheikh. ndax seen comportement bi lu ma bett la ci ñoom waaye nag papa lu kenn ku dul seen yaay ji la Cheikh ndax man papa damay toog bariwul damaa yor liggéeyu jàmbur. lu seen du yaay ma mën a déplacer lu bari mais kii mooy nekk ak ñoom moom moo leen wala yor. yoroo benn liggéeyu jàmbur xali am Cheikh te gis nga yow nag danga maa yem dama bàyyi sama liggéey tëj sama bureau bee ñëw fii defa ne dañ fiy ñëw pour nit ñi waxtaan ay waxtaan rekate réunion de famille la yow ku ma yem nga mais yow tu te prends pour qui. ñibbi laay def umu soxna Cheikh. yoo lañ dem eh caabi ji ba ma ko jox sa gara mën nañoo jël taxi Cheikh lii lépp yaa ko def Cheikh dafay xeeñ jibi Cheikh lii lépp yaa ko def ndax lan yaa ko def gis nga ab garab boo bëggee am ca njuróof ba da ngay xool garab gi nga xam ne nii tey boo ko joxee dana la suqalil dana la indi lu bari waaye dalay leer ni ndey ju baax mooy jur doom ju baax mais papa boo ñëwoon ba am sa doomu nijaay yii wala sa doom bàjjen yii amaan na lii lépp du ci am papa maa ngi jégluwaat maa ngi tuub mais papa tey nga surtout pas lii dinaa ko lijjanti te dinaa ne wan ni maay seen kilifa dinaa dëkk fii papa na wutul ma xale bu baax ma takk ko papa xaaral ma ñëw wax ak yow. sa dàll or yi boo ko amee xam nga ne kilifteef doo ko mën a am ah jamono ji ñit ñi bàyyi na réew seen cosaan dem ca réewum tax toog fa lii rek a ko waral tey ku toog danaan maa ngi dem réewu tax bu ñëwaat indi ko beneen coppite jamono ji moo doy waar rek waaye yàlla baax na yàlla na leen yàlla sàmm